ne xam na ni fo gis mudlo rek gis nga ñu ci wet ga ndax yaakar na ci lu mu xat xat xorom da tay xat te yaakar na ñun bokku nañ ci xorom si kon ñun mënu ñoo ñak baña wax ci combat mudlo ñun nak lamb di ñun ko dundé moy comme li saway wax rek ciow li bari won na trop wax ji bari won na trop modou it ki mo warona beurel fu na taxaw na fa wax lumu xam ci aduna am wax nako ci combat bi mais man xamone na ni wax ji fi muy mujjé moy la de guerre limuy deug moy décourage du deug lenen lu dul lolou parce que ñun xam nañ ki ñuy andal xam nañ ban genre nit la xam nañ bo andek mom yan conséquences nga ci am ndax modlo kuko xam ci jom nga ko xam full fayda ak yek parce que ñun ñi ñep nga gis ñu tok fi kenn ku ci nek amna yité bo mëna doxi responsable nga amna ay mbir yo xamanteni tay boko doxé won mo lay ëppal importance témer fi ko jinu yoon mais le waral suñu togaay yi ak suñu taxaway yi ñukoy taxaw yaakar na ni modlo mënu ñoo jox lo xamanteni mën nañ ci dundu at ba at mi delu ci parce que li nek ci bopam mo upp fuuf témer fi ko jinu yoon mais dafa am ciofel buñu am ci mom momit mu am ciofel bobu ci ñun man neena kuma meunti andal ci aduna te buma dajje yow bo muy nuyu do jaar sama tour bëgguma la mais modou bu la gisee limuy ñëk def moy sa tour lay jaar draay la mbala kafa waxtaan ak yow mais lamb ji mom ku ne gis na demb ni mu deme moy boy bi mu ñëwé ma sha Allah liñu wara tous nañu ko lañu wara ambiance nañ ko momit lamu warlo ñun ak lamu ñu waxon def nako moy ma sha Allah bamu duggé ci cercle ba bi arbitre sifflé lepp lo xamni lu mu warona def la de guerre def nako ko la dem na ba ben moment bo xamni tuduna yalla bëgg genn ci lamb ji mais xamul fu muy jaar boy bi jëliko niko kay fi la affaire bi fi la kon lolu mom dañ ci sante suñu borom rek sa suné comme niñ ko dan santé nax suñu borom bi yag nañu defal ay ndam kon yalla dobu fi ndam yi yam yalla nay yok ci barké sayyidina muhammad wa lolu mom faaw ñu wax ko ci boy bi munta ñaka biko modou maye wet bu don teni won ni caméra yi filmé nañ ma biko modi di jox wet dama don ré parce que li tax may ré man xamna ni modou lolou danuko modou khalatuma lolou danuko parce que modou takusan bu ne beure nako lu ne maye nako ci lamb pour won gaay ni mené na côté bu ne bi mu ne ciopet tankam and ak mom daw dama ni gaay waccé len sen dalal len sen xel modou li danuko bim ko takke lepp lu mu meunti def modou dama nan gaay dalal len sen xel nax li danul boy bi likoy dan yeen xam ngeen ko boy bi mburu tank la tankam boko yekete ding ko tegat ku weddi lajal ñuko fi yekati won yekati nañ ko waye bayyi wat nañ ko te ken waxul len ko kon nak modou demb lepp lo xamanteni beure nako rek senegal tek nañ ci sen beut amul kenn ko xamanteni rek gisoo li boy bi beure xana nga ñak gis waye ku gis te tok ci tele bi ba nga nekkon estar gis nga li boy bi beure te apprécier nga ko contane nga ci vraiment waaw lolou mom par force la wa ñun nak ñun lamb ji xoluñu adversaire yaawu jall buñu wéré beure ak mom dañ koy jox cër biñ ko wara jox parce que lamb reenu ñambi la rek da ngay lamb ba daj ñun amul ben adversaire bo xamanteni xeb nañu la kep ko xamne lamb boole nañu ak yaw bu sobe yalla dañu beure ak yaw kuñu lamb boole lu duñu beure ak yaw mais li suñu kanam comme li saway wax legui dara yombu ci nax boy yaangi fi te ma sha Allah ñi ngi entraîner ñomit kenn ku ci nek yaangi jël lamb moy sa liggey moy li nga xamanteni motax nga baye lepp diko def ñun amuñu xaj ak sen kuñu lamb boolel bu sobe yalla dinañu jakarlo ak yaw dinañu tej cercle li arbitre dina siffler ñu waxtaan ak yow li ñu wara waxtaan ak yow ci bir cercle bi kon ñun amuñu adversaire ñun li suñu kanam dal lañuy xol moy kuñu lamb bolel rek dinañu laal ak yow inshallah.